asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine fukki fan ak ñaar ci rabiul axar muy weeru rakki gàmm ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñaari fan ci weeru novembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak ñaar bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci altine ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo altine ju nekk nag sunna la ci ku ko man mu woor ko ñaanu bis bi yow sunu boroom nun dey gëm nañ la yàlla na nga nu jéggal sunuy bàkkaar yàlla na nga nu musal ci mbëgalum sawara rabbana innana amanna faxfir lana dunubana waqina adaban naar rabbana innana amanna faxfir lana dunubana waqina adaban naar xaddisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sawara si seenum noon la bu ngeen nammee nelaw na ngeen ko fay xaddis bi buxaari ak muslim nettali nañu ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna hadihi nnaara innama hiya aduwun lakum fa ida nimtum fa atfiuha ankum rawahu buxaari wa muslim. waxtu julli yi suba waxtoon dana tàbbi juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett tisbaar benn waxtu wu tegal fukki simili ak juróom-ñaar tàkkusaan ñeenti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñaar timis juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent gee juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dina fenk juróom-ñaari waxtu yu tegal ñetti simili di so juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amiin.